ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw. salaamaaleykum mbokk yi nga xam ni yéen a safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 tey am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ñëw fi nga xam ne moo di Kër Massar. Kër Massar bu ñu ko waxee mu nekk na zone bi nga xam ni kenn du ko génne ci politique waaye tamit kenn du ko génne ci loxo fi nga xam moo di parti bi di Pastef les Patriotes. Gis nañ liggéey bi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi koy def depuis que ñu xam parti bi waaye depuis que tamit saa su ne seen leader di Ousmane Sonko di woote ci yenn ay activité waaye tamit seen ndaw ci plateau yi ak ci yenn gis-gis yi nga xam ni dañ koy faral di def ci fësin bu am solo. te nag ñu ñëwoon dalal ñenn ci ay kàngam yi nga xam ni dañaa bokk ci fii di Kër Massar ku ci mel ni Soxna Awa ak kilifa gi nga xam te moom la ñu dalal léegi yëpp dinañ indi tur yi ak lan mooy seen taxawaay ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko fii ci parti bi di Pastef waaye tamit ci zone bi nga xam ni moo di Kër Massar. suñ côté ñu am fii Soxna Awa ñu ngi lay nuyu di la ziar à travers Buzz Actu 221 di la bàyyi nga nuyoog internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw d'abord maa ngi leen di fay di leen jox seen yéeguwaay di leen jëlee ci weeru sell yi ñu nekk muy weeru ngëneel weeru jiitalante di nuyu aussi internautes yi ci diaspora di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan trop ci ministre bi nga ñëw si fii tey ci Kër Massar ñu toog fii nag ci suñu chaise kër coordinateur moom la ñuy dalal. macha allah tey jii mën nañ ne est-ce que Soxna Awa mën nañ xam dëgg-dëgg taxawaay bi nga xam ne amee nga ko ak lan mooy sa poste fii en tant que jigéenu Kër Massar. waaw man Soxna Awa ñu gën maa xam ci madame Biteye parce que su ne Awa la ñu bëri def yi réer madame Biteye bi moo gën a dem macha allah man maay vice coordinatrice du département de Kër Massar ci mouvement bi ñaan ma di Pastef topp nag ci coordinateur bi Ousmane Kébé chargé lépp loo xam ne jigéen ñi la ci biir département bi ci 6 communes macha allah man maay seen coordinatrice. macha allah xam naa dinañ gën a ñëwaat ci yow gën a yaatal ndax comme mel na ci présentation yi su ko fee dañuy am sama côté ndaje ba léegi nga xam ne moo di monsieur Rose Guissé ñu ngi lay dalal bu baax a baax di la bàyyi nga nuyoog moo internet yi nga xam ne ñoo safoo Buzz Actu 221. salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sant di nuyu suñu coordinatrice bi Soxna Awa Diop madame Biteye di nuyu suñu kilifa bu mag bi fii Kër Massar au lycée ñu ne ñun ñu bokk Kër Massar ñu ñëw Kër Massar yàlla Ousmane Kébé tey su ma ko mënee wax tey ak ñoo xamante ne ñu moo àndal ñëpp mooy ñoo war a jëf ñoom moo war a jëf donc tey man ñu may woowee président ñun ay lieutenant Ousmane Kébé ay lieutenant Ousmane Sonko lañ ñun ñu som Sonko ñun Sonko moo ñu tax a jóg suñu jigéen yi baax yi soo gisee ñu topp seen ginnaaw parce que dafa am fu ñu teg seen tànk fu ñu seen tànk comme foofu la ba moo tax ñu nekk seen ginnaaw ànd nangu ànd ak ñoom fii ci Kër Massar tey. macha allah tey jii président gisee comme ni mu ko waxee gis nañu bu baax a baax comme ni ñu waxee à chaque fois Kër Massar kenn mënut ko génne ci langue politique ci Pastef les Patriotes rawatina Dakar ban gis ban doole lañ gis ni tey jii wala ban gis-gis la askan mën a am ci yéen tey en travers taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci wàllum politique lan moo waral ak dëggoo bi nga xam ne gis nañ ko ci yéen. parce que Kër Massar mun naa ne macha allah alhamdulilah ñun jigéen yu baax yi ñoom madame Biteye soo gisee ñu nekk fii tey ñëpp naan madame Biteye fu mu taxaw ñu ne madame Biteye fu mu taxaw ñu koy laaj ana Ousmane Sonko waaye ana Ousmane Kébé ba ñun ñi ñebe ñu ñëw parce que dafa ñëw fi nekk loo xamante ne déggoo ba mu gis seen diggante ñu gis Kër Massar Ousmane Sonko taxaw fu mu taxaw di waxtaan mu wax Kër Massar sooy seet ñu wax Kër Massar parce que am na ñoo tax mu wax Kër Massar dafa am ay lieutenant ay nitam yu nekk fii Kër Massar Ousmane Sonko mun naa ne premier feefam mooy Kër Massar Kër Massar tey ak lu ñu organisé tey nii soo demee tey fi ñuy organisé suuf bâche bi nga xam ne tey am na lu fi war a xew tey nii ci Kër Massar département bi te département lu ko waral mooy ñun man fu ma waxee mooy Ousmane Kébé ñun moom la ñuy àndal ak ñun tey sujet politique te moom la ñëw tey ñu ñeme ne c'est parce que Ousmane Sonko leen joxoon fu mu dem mu ne doyen Kébé ñëwal ñu ci ginnaaw te lu ñu war a lu ñu xaw a tiital tuuti mooy ñoo xamante ne ñooy déglu keroog le docteur de soi-disant docteur monsieur Diallo boo xamante ne Seydou Diallo lu mu bëggoon indi fii ñun xamuñu ko te duñ ko mos a xam ñun ñu Sonko ñun Pastef moo ñu tax a jóg
ak suñu jigéen yi Ousmane Kébé su dara xewee Kër Massar boo fi ñëwee da nga xam ne c'est des gens yoo xamante ne ñoo fi teg seen tànk te c'est des gens yoo xamante ne ñoom duñu teewaloo waaye Ousmane Kébé nga ñëw këram la fekk ay nit ñoo xamante ne ñii di sant c'est des gens de valeur ay nit valeur lañu ko c'est des gens xamante ne Sonko lañ gëm wala Diouf Bodian lañ gëm Pastef lañ gëm mais le docteur là le soi-disant docteur lu mu indi fii vraiment loolu dafa commencé tiital nit ñi te xamuñu loolu te loolu on va corriger ça. xam naa ne te yéen ko corriger. incha allah rabbi tey jii ba léegi dañuy taxaw ni ci yow. xam naa macha allah ku dégg ni nga wax ni xam ni yaa ngi waxee ak benn force ak benn xol boo xam ne macha allah waaye xëy na amaana tey bu ñu xoolee président dañaa gisoon Pastef ngeen am loo leen jaayoon askan bi muy doon benn patriote les Pastef les patriotes gis ni benn ngeen foo leen dem benn lenn ngeen am muy Ousmane Sonko ñu dem ba si biir gis ni xëy na amaana leader boobu am na ay gàllankoor yoo xam ne état tegoon na ko ci kawam ba mënul nekk li nga xam moo di président mu indi ni 5 candidats ci biir ñu naan 5 candidats na la mën a amee ci réew mi na la mën a amee ci réew mi ba demee ba ci pàccandaw bi ñu gis ni kenn la ñuy wan muy Diomaye mais moom mooy Diomaye mooy man Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ñu gis ni politique dem ba si biir ñu fal ko à 54% waaye actuellement li ñu gis nii ñenn ñu bëri dañaa jàpp ni seen diggante neexootul avant sax ñu ñëw ci leneen li ñu gis avant ñu ñëw ci réalité politique bi am mais dafa bëgg ñu taxaw tuuti ci entre li gars yi Sénégalais di wax en tant que yow membre Pastef les patriotes ci Kër Massar noo gisee diggante boobu nga li askan bi di wax. c'est ça Sonko mooy Sonko. Sonko mooy Sonko. waaw maa ngi dégg li ñuy wax la surtout. Sonko amul ñaari xel ci nit Sonko nit la fini bu ñu wax Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu lañ gëm ñu ñëpp te loolu la gëm ba ñu gis leneen gis nga ba nga def loolu mun na ko jox keneen mun na ko yor mais pourquoi mu ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye loolu dina leer tuuti ci kanam. dina leer. ndax su boobaa incha allah rek. incha allah. am na moom comme je dis souvent rek moom gis nga tey su ma ñëwoon ma fekk mu toog ma expliqué su ma ko expliqué day naan waaw ok d'accord moom du nit koo xamante ne day bëgg comme diggante ñaari nit nga ñëw nga wax ko diw nii la mel mu toog la mu ne la non moom gëmul loolu xamul loolu c'est-à-dire tey Diomaye dafa nekk ci tànk yoo xamante ne tey dafa tiital ñëpp mais tiitalu Sonko. tiitalu Sonko. non Sonko xam na lu muy def te président Ousmane Sonko suñu président ñun ku ñu gëm pour 2029 mu nekk ci 2029 kooku dara posul kanam tout ce qui fait xam na lu muy def ku ñu def tànkam xam na ko gis nga cinéma bi Diomaye nekk nii de xam na ko de te il a pris ses précautions bu yàgg te Kër Massar la ci wóolu nag gis nga waa Kër Massar ñu ci wóolu ñii taxaw ñii toog fii nii suñu jàmbaar jigéen ñi ñii taxaw fii nii dañoo Sonko ne Kër Massar ñii sa ginnaaw gis nga soo gisee comme je dis souvent sëñ Bara Ndiaye saa bu génnee mu def tooy tu sais pourquoi moi je dis que ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye ku mel ni ñoom Bassirou Kébé ñoom am nga bëggum ñoom wala jub c'est des gens yoo xamante ne Sonko fini la produit Sonko la te pour man nit soo gëmee nit bu la décret bougéloo te ñu bëri ñu fi nekk di yóbbu xam nga lan moo tax décret bi moo tax te décret boobu ñu ngi ci def suñu tànk léegi nii encore ngeen xam ci dara. da ngeen yaakaar daal que ñu bëri yuuxu yëpp ñenn ñi dañuy bëgg toujours di maintenir seen poste ñun ñaa ragal bu ñu waxee seen dañuy ñàkk seen poste comme seen ngeen ko ñu ngi seen ngeen koy am na ñoo xamante ne tey bëgguñu wax dañu naa comprendre ay kilifa la ñu xëy na mënuñu wax yenn yi mais ñu bëri ñu fi nekk nii di yóbbu tey comme ay perroquet di nekk fii di wax di yóbbu di def naka suñu noonu xamal tax décret boobu la parce que ñoom dañuy ils s'attendent que tey Diomaye démettre comme genre ñoom waa Diouf démettre gars yi pour ñu mun a am poste pour ñu mun a basé seen poste boobu li ñu leen jox pour que ñu mun a am visibilité pour que ñu mun a def ci kanam mais il se trompe. Je reviens encore sur le mot Sonko mooy Sonko. Sonko mooy Sonko. mais tiitoo sa bopp bu baax a baax ni Pastef di doxee jamono guñ toon nii bu continuer di dox wala boog ñëwee ci membre Pastef bu continuer di doxee nii est-ce que am ngeen yaakaar 2029 doole boobu dina fi nekk ba léegi. du double du wàññeeku doole boobu quelqu'un comme moi je dis souvent dama ko wax nit yi wala plateau yi souvent je dis que nit ku am bor te Sénégal soo xoolee 90%
góor lañu quoi. ay góor lañ. 90% dañuy sàmm seen dignité et je sais que ces gens-là ils seront là Sonko wootee ils seront là ñi gëm décret daa xam ne ñoom xëy na yomaa si tusolee ñu ne ko yaaram ka lañ topp mais je sais une chose là 80% ñi fi nekk Sénégal tey maanaam tu sais y a quelques-uns ñi nekk ci plateau yi di wax Sonko way ñi nekkoon ci ginnaawam nekkatuñu wala nii la nii dañoo xamul et puis comme on dit le mot c'est des clownants parce que tax tey am na lu ñu bëgg ci wetu Bassirou Diomaye ci wetu décret bu ñu soxla mais loolu du am man maa la ko wax fii tey loolu du am man maa ko fii tey xam naa du ñàkk dina ñëwaat ci yow tuuti parce que am na leneen yoo xam ne bëgg na la laaj dañuy ñëwaat ci vice coordinatrice bu Kër Massar bi madame Djité xam naa dañuy vice président Kër Massar coordinatrice Kër Massar autant pour moi du ñàkk am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo sa ginnaaw tey jii gis nañu boot nu mu mel ak coow parti bi di Pastef lu mu mel non seulement sax parti bi mën naa ne ci coow la juddoo ci coow la raamee ci coow la jàngee toog ci coow la jàngee taxaw ba toog ba tey mu nekk li mu nekk ñu ne Diomaye président ou soit que ñu ne Pastef les patriotes ñoo fal mais en tant que coordinatrice naka nga bootee sa ñi nga xam ne nekk ci département bi ba nangu laa déglu jox la nopp ak ñu askan bi. yow Daba dama naan la rek léegi gore lépp gore ndax olof Njaay dafa am la koy wax dañu fay tuuti bu neexee rek ngay jaajaat ne mbagg ndax yàlla dafa dogal nag ñu nekk ay mag bi parti bi sampo mu nekk benn parti toute jeune toute neuve Ousmane Sonko président Ousmane Sonko tey xam ne parti bi xëy na su ko bàyyee noonu ay gàllankoor mën na ci am ndax jeune ak dareetam jeune ak tàngaayam jeune ak fugam ñu créé mouvement bi ñu naan Maggi Pastef yàlla boole ñu ci nag waaye li ñu ci yàlla boolee man ma boot ay jigéen yoo xamante ne nii ay jigéen ñu jàmbaare suñu naan tey talaatay ndeer da doon ñëwaat tey jigéen ñooñu ci lañu bokk parce que jigéen ñi damay faral sax yenn saa yi damay am benn groupe su ma leen bëggee waxloo wala ma bëgg ñu dugg ci biir groupe bi damay jékki-jékki ne leen laal nañu Ousmane Sonko nga gis ñëpp dugg laxasaa yi daañu jógee nañ leen dem lii loolu mënu fee am boo lay wonee dañoo bëgg Ousmane Sonko te boolewuñ ci dara maanaam Ousmane Sonko mooy seen karawu bakkan te nag ku xam jigéen xam ne yàlla dafa am lu ñu mooñaale mooy ñu lu ñu bëgg lu bëggul te du ñu bëgg loo xam ne yàlla du ci ànd ndax jigéen lépp lu mu teg loxoom rek subhaanahu wa taala yàlla da koy barkeel moo waral tey jii parce que fii mu yegg tey jigéen la ci njëkk a daanu jigéen la ci njëkk a tuur deretam waaye tëj nañ ci ay jigéen keroog ba ñu laalee jigéen ñi tëj leen keroog la coow la jeex moo waral tey lii am tey am ndax nag yàlla moo ñu moo ñaale secret boo xam ne woykat ba da doon wax ne bu ñëw ñu dee fekk jigéen ñi dañuy xuus ca biir àll ndëndam ba dindi góor ñi dama ma nag di góor ñi duñu jàmbaar waaye jigéen ñi nag macha allah ay jàmbaar lañu ma boot nag ci département bi ay jigéen ñoo xam ne ay faris lañu ay jàmbaar lañu ay lingeer lañu bu ñu wax lu ñu gëmut te bu ñu dem fi ñu bëggut te bëgg Ousmane Sonko moo tax comme ni ko sama frère waxee léegi ci kanam tuuti di nga gis ne jigéen ñi ñooy ëpp sax góor ñi fañ jëm te ay jàmbaar lañu bëgg président Ousmane Sonko bëgg DG Waly Diouf Bodiang waaye ñu taxawu Ousmane Kébé bi nga xam ne moom mooy suñu responsable bi. macha allah mooy seen responsable ci moom Pastef gis nañ jigéen non seulement lu ñu dugg rek yàlla barkeel ko comme ni ko waxee mais nekk nañ tamit ñu nakaree àndal xëy na amaana comme ni ko gisee réalité Sénégal du ñàkk soit wax bu sew soit que du ñàkk ñu gis ni am ñoo xam ne ñu nekk ci ginnaaw pour yàq wala tey jii ndax ñi nga boot amul leen loo xam dañ ko gis ci tànneeg jëmee ko ci ñoom ci rawatina ci yaakaar bi nga xam ne gisoon nañ amoon nañ ko ci njort ci ki nga xam moom la leen seen leader joxoon ni di président Ousmane Sonko tey jii ñu gis ak doxin nga xam ne Diomaye moo koy doxee la jëm ci ñoom. waaw c'est le contraire nag moo am dama naan dañuy sant yàlla bu baax di ndax nag daan nañ gis parti su amee yëngu-yëngu bu xotee ko daw mais dama ne la Maggi Pastef yi nga xam ne ñoom laa nekk seen responsable ba ci ndaw ñi sax ba ci ndawu jigéen ñi Pastef ba ci tey logique bi wallahi azim ñooñal amu ci xëccoo amu ci
guerre de positionnement amu ci maanaam ku ci gis moroomam da koy bëgg far wan dañuy wootante téléphone dañuy demalante muy neex dañuy demalante muy naqari loolu yàlla moo ko defal Pastef du ñun ci ki nga xam ne moo sos Pastef la ndax ki sos Pastef di Ousmane Sonko xàmmeewul ki ñëw yegg si tey ak ki fi am fukki at xàmmeewul ki nga xamante ne keroog ba mu koy sos yaa fekke xàmmeewul ki nga xam ne tey ci samedi tey ji nga yegg si c'est le contraire ki yegg si tey kooku la ñu gën a mën a dalal kooku la ñu gën a mën a yaatal wax dëgg ko yàlla kenn woowaguma ne ma téesante am na wala kii xaddi na contraire moo fi ne ndax da ngay dégg ñu naan la lu tax ñuy bàyyi suñuy cotisation da ngay gis ni bu ñu nee tey jii dara xew na tey ci moo jaay kese moo fi ngi bi ñuy def point de presse fii la ñëpp a ndogoo wallahi azim am na ñoo xam ne lu ñoo xëdd la ñëw jubal te ay jigéen lañu ñoo togg yi ñoo servir ndox yi fii nga toog fii lañ ko doon servir te ay jigéen lañu ay mag lañu te pourtant seeni biir kër bu ñu def dara yaay kaay añ wala yaay kaay reer lañ fay mais ba ñu wootee mu leer leen ni lii ci parti bi moo woote am na ñoom dañoo xëdd ñëw fii laa leen fekk contraire bi sax mooy am man maay retardateur bi parce que man heure bu ñu wootee 10 heures man ma ñëw 11 heures la bu mais fii laa leen di fekk nekk ay jàmbaar lool taxaw lool mosuma cee dégg kenn ku ne posto wala kenn ku ne xaddina wala kenn ku ne lii wala ku ne laa ñoom seen gën a seen xel ak seen xalaat yëpp mooy 2000 ba dañuy jàppalante 2029 incha allahu rabbi suñu jomba ñaaw bi suñu leader bi macha allah mu daagu ndànk ci tapis rouge bi ay yaayam gunge ko ay bàjjenam gunge ko ay jigéenam gunge ko ay nijaayam na ci ginnaaw jeune frère am yi nekk fii nekk ay jàmbaari mbañ gàcce ñu dugal ko ci biir palais de la république loolu la ñuy xaar te loolu la ñuy ñaan yàlla. loolu la ñuy xaar te loolu la ñuy ñaan yàlla tey jii gis nañu ba léegi daanaka su may dox ci mbedd bi mais man wóoluma kenn ku dul soxna Awa topp sama ginnaaw kooku am na fu ma la teg fu ma dem jël sama sécurité doon na am na fu ma la teg ñu gis ni xeex yu bëri Ousmane Sonko daan xeex seen leader dafa am lu mu daan porté ci ginnaaw jël sécurité wóoraay yi jox ko ki nga xam ne moo di Waly Diouf Bodiang comme ni nga ko waxee mu nekk benn jàmbaar joo xam ne ci parti bi image du fenn parce que ngay baam ci kàddu bi ñu gis liggéey bu rafet bu ñu def moom ñett sécurité ci lépp foo xam ne depuis 2021 ba tey waaye ñu gis ci biir département bu Kër Massar coow tuuti am ci entre Waly Diouf Bodiang ak ki nga xam ne docteur Diallo est-ce que mën nga ñu ñëwaat tuuti ci coow ak lan moo waral ba tey kii di génn di attaqué ki nga xam ne moom la seen leader yaakaar ci wàllu sécurité bi. loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar ndax Waly Diouf dama ko xam te li nga wax ni dañuy bokkoon ak Waly Diouf Bodiang ci terrain bi avant ñu naan ko DG mu nekk impôt et domaine ñu sibir loo ko impôt et domaine nag lu metti ndax nekk kilifa biir impôt et domaine yóbbu la frigo saa yoo xëyee nga dangay ñëw toog ba nuñ ko jàppee ba nuñ ko takkalee première ci moom la ñu njëkk a testé bracelet bi moom defe naa ne moom war na ñëw ñu bi ñu waxee ci moom war na ñëw mën a wax ba ñu koy testé bracelet bi lan lañ ko waxoon rek lan lañ ko parce que lii moom nekk na kumba ci ñun ba léegi nii Waly Diouf njàmbaarteem Waly Diouf Bodiang ci noppeem Waly Diouf Bodiang ci position benn la ci Sénégal ndax li nga wax léegi sama sécurité sama lekk sama naan ñëpp gis nañ bu Ousmane Sonko nekkee ci campagne ndox bu koy naan sax Waly kenn doo xam fu muy génnee ndox mi waaye Waly moo koy jox ku ndox foo wóoluwut danaa ne doo yegg foofu te pourtant maa ngi dégg ñuy wax affaire mbokk Waly kii Ousmane Sonko am na ay mag am na ay rakk Ousmane Sonko am na ay nijaay Ousmane Sonko am na néegu ndey am na néegu baay waaye dafa tànn ci 18 millions yooyu Sénégal mu ne Waly Diouf Bodiang kese laa ci muy sama secret personnel sama secret professionnel sama secret politique Waly Diouf Bodiang laa ci wóolu loolu nag du sax njàmbaarte Waly mais mbirum yàlla la ndax Waly ku koy xaar ci wax yaa fay jaay
añ. waaw parce que gis nañu wax gi bëri na mais ba léegi moom réalisé wul. waaye dañ koy xaar ci wax yu ñàkk fay la loolu dañ fa yàgg. waaye nag yàlla dafa dogal wax ji bi ma ko déggee je suis étonné. ndax Seydou Diallo c'est pas Seydou Diallo bi ma xam man. moo doon wax. c'est pas Seydou Diallo bi ñu xam ci département de Keur Massar. bu Seydou Diallo moo doon wax. maanaam màggiti karakaas yi nekk biir Keur Massar nga xamante ne dañoo fekk ay xale yu ndaw waroon na guider xale yooyu waroon na boole xale yooyu waroon na nekk ñoo xam ne acier la ñuy nekk di boole xale yi ñooñu ñooy diriger pour miere ñi màgget yi may wax nag xam nañ leen ndax dañuy réew bu defaroo jigéen la waaye bu réew tasee jigéen la te dama gis ay màggetu xorondoom yoo xamante ni lii tey Seydou Diallo bu réfléchir ba muy perte départemental màgget yooyu yoo ko taxoon mu perte département bi màgget yooyu ñoo taxoon Seydou Diallo dégg na fi tur bu ne dégg na fi injustice bu ne teg nañ ko fi métital bu ne kon nag màgget ñooñu bu ñu ñëwee tey bëgg maase ak moom di ko jël di ko waxloo di ko defloo man dama ne Seydou il est temps mu def retrait mu wéet ak boppam waxtaan ak boppam dugg anamana ndax nag bu Seydou Diallo mooy wax ndax ku waxal rek sa bàmmeel la tax ndax Seydou du ma ko xarab en tant que Seydou mais Seydou bu dugg anamana ndax Seydou tàyyeeloon na wax ju yegg wala tàyyeeloon na yëkkati baatam nit ñi di ko dégg kon nag lii Seydou di dugg tey wallahi lazim du Seydou mooy màggetoo mu mandaat yi màgget ñi nga xam ne dañ na fekk ay xale yu waroon a ànd di leen diviser ndax xëy na am na lu leen di wala am na lu ñu yaakaar waaye département de Keur Massar moo dul demee noonu ndax man de duma tontu Seydou Diallo waaye màgget loolu di tuddee Waly Diouf Bodian si pax man dama ne si pax moo gën a cher ci Sénégal ndax si pax jeeg bu baax bu ne buy togg ceebu jën si pax nga yóori si pax ba te gën a yomb kilo 35 000 la si pax bu fare bu baax kilo 35 000 la du jeeg bu bon du ko jënd te jeeg bu bon du ko waxaale te defe naa ne c'est le plus riche ci fruits de mer yi ñu xam ci réew mi yëpp man lébu laa doomu nappkat laa fukki penc yee kon su ko jëlee tuddee ko suñu leader man du ma ko naqarlu damay xam ne sama leader ko am maanaam ku cher la ku am personnalité la waaye moom nag li ma gën a neex tey sama honorable def ni kànja li gën a boo doon tànn tey kànja da ngay tànn kànja bu xol mooy kànja bu dëkk gi kànja bu dëkk xam nga loolu kenn du ko toog kànja bu dëkk ñu koy def bagg sànni def ca mbalit ma kon nag moom dañoo leen ne fii département de Keur Massar kenn mag respecté wu ko fi xale respecté wu ko fi góor respecté wu ko jigéen respecté wu ko ndax dama ne benn âge bi boo ca tolloo te Seydou nga xam ne nag kooku di traité Waly Diouf Bodian si pax loolu na ma ne moom ak maamu Seydou Diallo ñoo doon jàngandoo waxuma ñu maas ak Seydou de ca maamoon wala maas ya ndax màgget la dafa man ñuy toog sax nekk yaayu département bi moom a mag mais tey jii est-ce que gisoo tey jii ku mel ni Seydou nekk leader bi Pastef nekkoon koo xam ne daanaka comme ni nga ko waxee xamuñu ko woon ci wax bu génne bay nangoo jël kilifa koo xam kilifaam la mën naa ko jàppee noonu parce que ku Ousmane Sonko wóolu ci biir parti bi kooku kilifa la léegi tey jii bu demee ba taxaw di ko attaqué ñëpp di gis publiquement est-ce que bu yàggee département de Keur Massar ak nu mu amee doole macha allah ci politique bu yàggee def nii. non du ma sa def nii ndax xam nga lu tax. majorité bi la tey duggal ci biir département de Keur Massar xale bu ndaw boo dajeel sax def la naan Waly Diouf Bodian waaye yàllaa xar xol doomu aadama yi duggal ko ci biir mu toog fa amu fa sax nag amu fa sax chaise nag appartement la am ci xolu askanu Keur Massar Waly Diouf Bodian ci xolu waa Keur Massar waaye appartement la fa am xale bu ndaw boo gis bu ne danaan la Waly Diouf Bodian ndax na xam nga lu tax Waly dafa gaaw nit ñi gaaw. Waly dafa gaaw nit ñi gaaw. waaw maanaam. ndax xam nga lu tax Waly dafa bëgg te bëggul tuut Waly dañuy ku tagg Ousmane Sonko ma tagg la
ku saaga Ousmane Sonko duma la saaga waaye dinaa jàkkaarloo ak yow ku jëflanteeg Ousmane Sonko ma jëflanteeg yow waaye léegi ba ci ñun ñi nga xam ne ay mag la ñu magi Pastef te fees dell nag ak xam-xam fees dell nag ak fulla ndax damay dégg sama coordinateur naan mag ci xel la maa ngi ko suñu âge dem na mais nag ñu ñeme jàkkaarloo ay xale la te ñeme loolu defante ak ay xale te ñu duggee échec ñun ku ñu àndal ku ne yàlla àndal kon nag Waly Diouf Bodiang dafa gaaw mag ñi gaaw Waly moo gaaw xale yi gaaw ndax ñii topp ko tey xale yi ndaw yi topp ko tey du ma ne ay xale la ndax kenn ku nekk tey monsieur nga sa kër ndax soxnaa nga sa biir kër ay doom te Waly Diouf Bodiang joxu leen añ joxu leen reer joxu leen ndékki waaye xam nga lu mu leen jox confiance xam nga lu mu leen jox dignité xam nga lu mu leen jox personnalité xam nga lu mu leen jox valeur ndax da leen a wan ne man Waly lépp lu ma am tey yéen askanu Kër Massar mën ngeen a am le prix te Waly lekkagul bàyyi askanu Kër Massar ndax li tax ma wax ko Kër Massar état yàgg na fi màkk bu su fee jóg waaye Waly mën naa ne ñi mu yóbbu màkk sax xamuleen parce que gën ci xamuleen à part man ñii di jigéen Waly mën naa dajeeg man xam jaar ci sama kii waaye ñi mu yóbbu màkk xamuleen di diggante daaw ak ren fukki nit ak ñaar benn ren jii juróom benn fas yéenee def te lépp mënoon na ne dama koy jël yóbbu ko Casamance comme ni ko sama doom Seydou waxee affaire de étude. ci moom laa xamee mënoon na ko yóbbu foofu waaye dañuy Kër Massar fii laa koy def te ñi mu yóbbu ñi muy jëflanteel amu ci kenn koo xam ne Waly xam na sa tur wala xam na foo dëkk wala foo yenn wala foo waaye xam nga lu ko waral Waly dafa am ku mu wóolu bàyyoo ko te mu mot bàyyi kooku mooy kan ndax nga ni si daaw ci weeru koor lañ ma fëgg dama dangay dem màkk damaa ci bëñulu ceeb bu jëm ba doon togg ceeb togg suuf ndax lu ma bett la te ni ma bettee woon daaw noonu la bettee yeneen i jigéen rek yàlla nag ñu ne tey ren jii benn góor doon ñëpp ci jigéen ñi rek waaw jigéen ñooñu tey mën nañoo toog ñaan te yàlla du ko nangu yàlla da koy nangu ndax yàlla moo ñu sat moo ñu jagleel loolu may xam ne nag Waly Diouf Bodiang kànja gu dëgg googu ma honorable tuddee Waly du génn di ko tontu ndax xam nga olof Njaay dafa am lu muy wax nee na yaayee duñu benn tan bàyyi wuute ne ndax Waly juddoo na fa mu war a juddoo màggee fa mu war a màggee yàlla bindee ko duñ ko bindee mais nag man mii toog sax duma ko tontu suñuy njaboot ñu ndaw ndawaan ñeneen ci biir département bi donc ñooy jëflante ak moom ñoom ñooy jëflante ak moom waaye dañ koy ñaanal yàlla bala tey jii bala maa ñëw ci président gisee deux kii laa la bëggoon laaj mooy ci ñoom ñaar ci Moussa comme ni nga waxee Moussa Diallo ak Waly Diouf en tant que yow nga nekk coordinatrice ban message nga jàll ci ñoom donte ñu ne bokkul ñoom bëgg muy Ousmane Sonko bu fekkee am na message boo jàllale en tant que comme ni nga waxee Ndeye en tant que vice coordinatrice en tant que comme ni nga waxee jigéen ci lépp lu ñu dugg rek macha allah ci may ndam ci ñoom léegi tey bu fekkee am message boo la jàll ci ñoom ñaar en tant que ay doom bokk benn parti bi di Pastef bëggandoo leen Ousmane nekk seen président 2029 comme ni nga ko waxee ban message la war a doon ci ñoom ñaar. waaw xam nga olof yaay dafay wax ragal piise day xañe wërsëg te bukki bu bëggee Dakar bu yëg da ngay wàcc moo xam ca fii Seydou Diallo sama doom la je reste beaucoup di la nii aussi mais tey département de Kër Massar ñoo soxla Waly kon la day lim seen doom te tey dañoo fas yéene taxaw bokk robbandeeku juróom-ñaari sow njaabu te incha allahu rabbi li ñu wax barki démb fii ci conférence de presse su parti bi yéexee ñun dinañ ko xam samp ko investir ko mu nekk le coordinateur du département parce que soxla nañ ko jeunes yi soxla nañ ko jigéen ñi soxla nañ ko te département de Kër Massar waxuñu fi dëkk ci dëkk bi dañ fi defar dëkk bi di am coono yi dëkk bi Seydou nag dama naan bu ko nit wax loolu lii ñu koy dugal du jëmmoo on le force te bu mu nangu loolu
ni mu meloon démb barki démb la ni mel faal de son grand frère te bu ñu demee nag ba ca tànneef ba su département de Kër Massar taxawee doomi Kër Massar tànn ne waa léegi il est vite mu ànd ak grand frère am ñu bokk liggéey département te ñu xam ne kenn ku nekk ci ñoom lay njëriñam ci département bi lay jóge te ma koy wax moom sëñ na ma moytul kàddu yu dëcc na ma moytul màggetu xorondoom yi na ma moytul màgget ñi nga xamante ne lépp lu ñu am jël bii na ko rajax ca bee faj bopp kii pour mën a jàll loolooy tax ñuy réussir nekkuñu fi nag bu mu yaakaar ne ci réussir am la ñuy ne déedéet doxuñu ci daray réussir du jàll say du jàll seen bopp lañ nekk ñun nag Ousmane Sonko la ñu wax tey Ousmane Sonko ëllëg Ousmane Sonko gannaaw ëllëg après Ousmane Sonko dara amul. après Ousmane Sonko dara am fi tey président yi ñu ci ñëw gis nañ sànq sa biir wax nga Sonko kese mu nekk kàddu boo xam nag depuis nawet bi lañ koy d'après man ci laa gis ni patriotique lañ ko commencé di wax mooy Sonko kese Sonko seul te jamono dañuy wax Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye mais gis nañu jamono bu ñu toll nii Pastef yi ñu waxatuñ loolu léegi Sonko seul la ñuy wax Sonko dañu gën ñëw non seulement nag doo jot ngeen ci indi leeral waaye da nga mel ni ku ko xaw a def rek daw maanaam bëggoon naa dañu gën ci indi ak tuuti ak gën a gudd parce que am na question ñetti question ba ñeenti mi la bëgg a posé waaye dama bëggoon ñu taxaw foofu tuuti parce que lépp leen di wax du ñu ndaw en tant que tuuti dafa ñu lépp yaay président kon am na amaana boo nee Sonko kese am na foo ko teg ñu bëggoon indi ni leeral ñu suñu bopp nii waaye ci leeral askan bi nga xam ne lay seetaan en travers les serviteurs. may ñëwaat si sama jigéen bi mais balaa may ñëw ci moom. may tontu benn moo ci Sonko kese. dama ne Sonko kese. ñu ne Sonko dong moom lañ ci moom la ñu yeb. moom la ñu tàmbali moom la ñu yeb. xale bu ndaw sax soo ko gis ci mbedd yi da lay naan Sonko rek moo mën a yóbbu Sénégal fu ñu bëgg a def moo bëgg a def. xale bu ndaw boo dajee rek si ñu Sénégal muy ñun fu ñu dëkk au fond du Pakaaw fële du Pakaaw ñun fu ñu dëkk. xale bu ndaw soo ko laajte da lay naan Sonko rek moo mën a yóbbu Sénégal ci kanam. pour Sénégal lu ñu bëgg Sénégal tey mel Sonko rek moo ko mën a def loolu un la dëgg yéen a ngi comparé deux choses yoo xamante ne c'est pas comparable wala Djibo Niang ak Seydou man su may dégg gars yi di ko wax sax di ci insister man wala Djibo Niang kan moo koy takkale ak Seydou. mais du takkale sax mais ni ngeen meloon ak Kër Massar ñu pas takkale sax mais ni ngeen meloon Kër Massar ak dégg-dégg yi meloon doon benn bi. xam nga moom loolu décret moo koy wax loolu moom lu muy def nii décret bi la ñun gëmuñu loolu Sonko yàlla la gëm gënante mooy référence am te koo gis gëm Sonko yàlla la gëm kenn doon ko man lépp lu ma gis même tey si oto benn oto jàdd fii ak vitesse rek rey sama doom ci mbedd bi rek damay naan kii yàlla la ko damay bàyyi chauffeur mu ñibbi tranquillement moo ko toppee ci dara ñun li ñu mel noonu mu nekk sama xol moo nekk sama xol sër bii nii ñun loolu lañ gëm yàlla boobu la Sonko gëm gënante bi nekk suñu référence kon ñun dañu gëm ne Sonko moo mën a yóbbu Sénégal fu mun a dem kan la ci mën a àndal wala Djibo Niang bii tey bu ñuy tàkkale ak Seydou ce soi-disant je ne sais pas voilà pour avoir sa doom la xaw ma je suis comme kooku lu ñu koy wax lu koy wax loo rek poste bi da décret bi rek te décret boobu moo fi nekk mooy wax loo ñu bëri tey ndeysaan te ñoom xamuñu ne tey wallahi lazim Diomaye su xamoon fu muy teg tànkal mais comme xamu ko dafa mel ni dafa am bant lay rek yéen baal ñu quoi côté boobu parenthèse c'est-à-dire su ko xamoon du jéem a sa woo Pastef yi di woo donc parce que di woo député yi kaay la ñu daje parce que xamul Macky soo ko jàkkaarloo ak Macky Sall ku jàkkaarloo ak Macky Sall nga mbott ko dóor ko si suuf kooku kan moo lay jaaxal Sénégal te nit yi gars yi ñuy waxee noonu ba léegi Sonko fu mu nekkoon foofu ba léegi mu ngi foofu ñun ñi gëm yàlla yoo xamante ne gëmuñu lekkat yaakaaruñu ci nit yàlla leen yaakaar ñoom ba léegi ñu ci ginnaaw Sonko Sonko dafa am benn musique bu nekkoon ni avant pendant et après avant ñu gis pendant ñu gis après daf nañ ci leen toll parce que ba léegi ñu ngi gis dañuy xëy di gis rek ay dekkel di am ay nouvelle di am xëy na yéen jaaxul ko moom comme ni ñu koy waxee yéen jaaxal na askan bi non seulement parce que dafa joxal xam naa moo joxal nag nag bu ma la xaw a daal à chaque fois que ma la koy rappelé mais dafa fekk ni daf ñuy joxal xëy na tey jii bu ñu gisee ni taxawaay bi am comme yaa ngi ko doon wax sànq ci sa biir wax ñu gis ni
ndaw askan bi ginnaaw bi nga xam ne ni ñëpp wóor Sonko fal na président fal ay poste yu bëri tey mu ñëwaat fal ay député Diomaye am lu waxoon avant mooy man dama bëgg a tuddee ñaaxanaay damay démissionné sama poste secrétaire général ma nekk ñoo dégg waaye mu ne damay démissionné ci bépp loo xam ni day mandargal ni man damay gën a dooleel pouvoir bi di Pastef les personnes ngir mën a gouverner en tant que président de la République wan ni askan bi damay tuddee ñaaxanaay comme ni ko daan gis ñi xam ne daaw ñu gisee ci askan Sénégal tey jii ñu taxaw gis ni yàggul dara le même jour Ousmane Sonko xamal ni carrément gis nañu lenn ci ak lu rumenage suuf comme ñu gis ni même pas dégg ñu fal li nga xam ne moo di ministre en tant que coordinatrice pour mu war a diriger lii di Diomaye président te moom fi noonu bokk ci bàyyi nag tey jii ñu gis ni loolu ba léegi ñu ngi taxaw dëggal di wanewaat ba léegi parce que boo liiree politique trajet bi ñu am di dox nii da ngay wane toujours Diomaye moom parewul pour bàyyi Diomaye président mën na gën a dox bopp sax sama gis-gis capacité les patriotes en tant que gis-gis en tant que sénégalais lan la Diomaye di préparé. donc maa ñëw ci hôtel bi dem seeti borom kii ñi def ndogu bi fële départemental bi Kër Massar fële. man ak monsieur Wane ak Sonko Ami Sonko ak Issa. docteur. laa leen doon wax sànq xam nga laa leen doon wax. c'est comme si question bi nga posé sànq. on se disait Sonko lépp lu mu def xam na lu tax. est-ce que xam ngeen ne tey Sonko am na ñu koy waliwu la. sama la ñu koy wax ne amul sax. waliwu la sax. gis nga Sonko xam na Diomaye fu mu ko indee ak fu mu war a jëm wallaay xam na ko du ma sawande mais xam naa ne moom xam na ne Diomaye bu mu indi nii ëllëg mun na ko wóor mais xëy na wóor Diomaye bi mun na ko gérer te mun na ko recadrer wala mun na jaar ci kawam wala mun na ci am moom lu mu bëgg xëy na peut-être keneen loolu moo tax xëy na mu indi Diomaye Sonko xam na bu baax a baax a baax kan mooy Diomaye. xam na bu baax kan mooy Diomaye. Diomaye xamul fu muy teg tànk Diomaye wallaahi lazim xamul fu muy teg tànk gis nga li nga question bu nga posé nii léegi gis nga Diomaye moo toogoon buñ ko journaliste yi buñ ko kii mu ne ma Sonko wax ma sax mu xool chaise bi am nga solo mooy c'est-à-dire su ko mënoon jox koy jox wala bu ko wax léegi lu tax mu changé lu tax Diomaye def ba ci biir mu changé lu tax jàppoon nga fa am ay jege ñaari nit ci moom wala dafa jàpp ne tey jii damaa toog si siège bi maa am sañ-sañ maa yor sama bic maa yor signature yi wala. honorable lu mu wax sànq honorable kii mu wax honorable Ramatoulaye lu mu wax ci kànja. waaw surtout gis nga borom kànja yooyu noonu. mooy ñoo xamante ne c'est des ay coquilles vides lañ. c'est des gens yoo xamante ne nguur rek moo leen ñor. c'est des gens yoo xamante ne muy côté Serigne ngeen baax ma côté Serigne côté mooy kilifa ñoo xamante ne ñu ngi fii tey parce que lu tax dañ doon wàccee seen kër ay camion saaku camion ceeb di leen indil ay enveloppe comme système bi rek comme système bi nu meloon ñoom ñoo ñëw toog encore ñuy dem di yooyu nekk ci nopp Diomaye di ko naan soo toppee waa ji nii soo defee nii li nga jëm li baaxul nii ak nii parce que lu tax ñoom dañoo jàppale dañoo xam ne loolu dafa jeex Sénégal dañoo xam ne loolu jeex na Sénégal loolu nag léegi suñu ko waxee Diomaye ñu promettre ko ñu ne ko waaye lu mu lan la ma dem mu ne Sonko à tout moment chaise mun na jóg loolu la dem na ko essayé mu xool Sonko yàlla la àndal. ba tey ëllëg 2029 sama ci wax. wallaahi xam nga su ma yoon de gars dañuy foog ne man yaakaar naa di wax ni Sonko nit yàlla la àndal yàlla moo teg loxoom ci kawam wala affaire Adji Sarr man bay ñaan mu essayé yàlla teg loxoom ci Sonko ba tey fu mu toll nii ba tey mu jiite loolu yàlla mbir yàlla ku xalaatee ne tey yow mën nga def loo xamante ne tey pour que nga mën a déstabiliser Sonko wala ñu mu àndal wala da ngay fooy sa xel. les soi-disant journalistes là ngeen baal ma ñii ne ci télé di wax ñu nga gis dëgg di wax leneen wallahi la seen Sonko yàlla la yaakaar te yàlla moo fi nekk. yàlla la yaakaar te yàlla moo fi nekk dafa am seen benn grand frère souvent bu ñu toogee ñu waxtaan ci politique ak ci ay actualité mu waxoon benn wax boo xam ni à chaque fois su ñu waxtaan ak yenn ci patriotes yi wala may waxtaan damay gis loolu parce que dafa ne woon Diomaye war na Sonko ci ba mu ko nee ba ñu toogee di waxtaan ñaar kese ma laaj ko war bi lan la. moom première fois dafa génnee ba nga Sonko fale dafa ne ko doo sama xarit léegi damaa bëgg ñu nekk ay xarit mu ne wax boobu dafa ci la ñi koy war Sonko mu ne moom moo tax ba léegi nii lu ñëwaat ci kanamu Diomaye rek moom fa ma war la moom ba ñu waxee mu ne moom dafa gën Diomaye war na moom dana tëj mais exemple tey jii ñu gis ni comme ni ñu ko waxee
muy Diomaye président xam naa ko sànq gis ni moom am na fu ñuy jàppandiku xëy na bu ñu xoolee actuel ni muy doxee nii bi ñu woote ku ci mel ni député yi mel ni local yi moom am na leneen ñuy préparé mais comme am na chose am na lu bëgg parce que bu ñu ñëwee teg Diomaye président déete waaye mu xam ne carrément bu dàkk ba ñu ngi ko jàppale di ay alliés kon kooku am na lu ñuy préparé te sa biir wax nee nga Sonko xam na kuy Diomaye ndax comme da ngaa jàpp ni Sonko dafay préparé anticiper bu ko jàpp Diomaye d'accord du ko bett ndax toog na ne carrément man dina fi jóge ci poste ma nekk waaye moom dama daal est-ce que kon xanaa loolu nga bëgg wax. mais Sonko wax na loolu mu ne man poste tënk la. wax na ko ñëpp déglu. wax na ko c'est-à-dire chaque jour ñu ne ko tey jëlal sa bagage moom it sax mu ngi xaar loolu ak même tey tam tey mu nekkee samedi sax yow xam naa ne kenn woo ko wala mu xam mu xalaat dem bu taay ñu ndox bi nu mu demee noonu tey sax mun na ne jékki-jékki rek bu def décret tey ci moom sax xam na du xalaat ne sax tey samedi wala dimanche mu def Diomaye Sonko dara du ko bett ci li Diomaye di def alors gis nga Sonko dara du ko bett ci Diomaye def Diomaye lu muy def yëpp donc xam na ko ñun ñi nga xamante ne dañoo gëm yàlla gëm Sonko et je comprends bu nekk ci ginnaaw wala ju boña ak Ousmane doyen Ousmane Kébé fii ci Kër Massar dañ sant fii mu xawaar nga faa ma ñëwaat si gis nga wala ju boña wala ju boña du Kër Massar kese wala ju boña Sénégal ñëpp xam nañu wala ju boña dafa gëm Ousmane Sonko Sénégal ñëpp la du Kër Massar kese te dañoo gëm ko sa sant ci lu mu nekk nii ñëpp xam nañu képp ku xam nit ak képp ku xam comme je dis souvent comme ñun suñu nit moom lépp lu moom mu tudd yàlla ak yeneen et je comprends képp ku xam gëm yàlla xam nga ne waa di jubbo ñaaw ci lu mu nekk nii ci dëgg la nekk te ci lu mu nekk nii mooy yoon te ci lu mu nekk nii mooy pour que Sonko mën a egg fa mën a egg kon tey mun nañ ne ñun moo la beneen xam alhamdulilah gars yi def ñun suñu alhamdulilah mooy lan tey suñu wàññi ci soolee tey ñu ne ko yaram xam lu mu wax rek ñun loolu la foofu lañ nekk te moom la ñuy déglu ñu su fi mu jox ñu feu vert ñu commencé léegi-léegi na gëm ne du waxantu de comme gars ni ñu waxee toog ci plateau bi ñu wax keroog may déglu jury jubti quoi du ñeneen ñi ñuy waxee nii de comme ñi naan tey booy ñu bëri dañoo découragé Sonko parce que dañoo xamul ñoom ñoo xamul mais ñun ñaa dañoo découragé donc tey lañu gën a gëm Ousmane Sonko est-ce que nekkul wax ko pour lëndëmal xel askan rek waaw foofu la waxee nag dañuy wax pour lëndëmal askan mais mënuñu lëndëmal xel waa Kër Massar kese suñu jógoon tey kese pour laa des bi moo lañu fal Sonko bu ñu jógoon tey mënuñ fal Sonko waaw mënuñ fal Sonko waa Kër Massar xam nga moo loolu parce que Kër Massar ñëpp a fi daje est-ce que xam nga ne Kër Massar fii région bu ne ay nit ñu ngi Kër Massar Kër Massar jaxaay partout fii région bu ne commençant par moi mu nekk région de fii loolu Fakal commençant mon frère là qui est à Sédhiou ñu ngi fii ñu ngi xeexal Sonko fii nii Kër Massar ci ginnaaw wàllu jubbu ñaar ak Ousmane Kébé noonu la ñuy taxawee encore ñu dëkk région Sédhiou bi Fuladu Fakal tey nii su ma fi jógee lépp loo fi damay demaat encore Fuladu Fakal di gën a dëggal seen bien sûr ci région Sédhiou bi yëpp dañuy def campagne pour battre avec notre sœur Oulémata Baye donc c'est pour te dire que ñii di wax nii xamuñu lu ñuy wax gis nga jigéen ñi nii suñu jigéen ñi ñaawul yi nii si Sonko ne bés ngeen xam ne lépp dëgg la Sonko ne bëri nga xam ne dëgg la dinaa ñëw sax fa sànq dégg naa sànq muy wax ci jigéen bi nekk daan passé bokk na samay question tey dinaa gis ni ba léegi Diomaye mu ngi ci logique am ñu ñëw actualité comme ni nga ko waxee sànq maa ngi dégg ñu wax si kii Cheikh Bara mu ngi gis ci député bi taxaw publiquement nii moom du dem ci woote Diomaye bi daal di indi li tax loolu tamit ñu gisaat ñun ñu ko toppandoo ku ci mel ni Yacine Samb ku ci mel ni Cheikh Omar Bamba Diop ñun ñëpp indi ci lan moo tax ñu xam ne duñ dem xëy na maanaam pour bañ a lënd ma sa xel ak tamit bañ laa pétuli moo tax mun maa jaar ci nekk seen question lu ñu wax mais gis nañu après am na ci ñoom ñu mel ni ñoom xam nañu ci duñ dem ku groupe parlementaire bi parce que ku ci mel ni Ayou Dieye Fatou Cissé Goudiaby Ousmane Diop Ramatoulaye Ndom Awa Sonko ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu duñ dem am ñoo xam sax ne woon duñ dem ba ci biir daal dem pour rien que xëy na buñ toogee Diomaye mën na leen léegi faaw ñu dem question bi ñu bëgg a posé Diomaye posé ko mën a déglu ëllëg li ñu war a dox teg ko askan wi dañ demee tamit posé leen seen question dañ ñëwee tamit wax nañu askan wi li ñu gis ni Diomaye moom lay layam actuellement di ko def bu nekk question boo xam ni satisfaire leen benn yoon ci réponse bi benn Diomaye di répondre yow en tant que membre Pastef d'accord nga lu jiitu dem bi est-ce que yoon la woon ci lu jiitu ñu gis ni ñoom ay defe dem te bañ génnee waxuñu askan lu leer lu mën a dégg est-ce que leer ak doy woon ni
bu Diomaye woote waatoo ñoom ñëpp ñu bañ a dem. pour commencer nga xam naa ne suñu kilifa dañu ne baal un peu parce que quelqu'un comme doyen Ousmane Kébé du bëgg a léeg-léeg ñu tiré peut-être sur Diomaye te duñ tiré sur Diomaye peut-être du ñu tiré mais suñu xalaat la ñuy wax. donc c'est Diomaye cinéma lay def. Diomaye cinéma lay def. ah cinéma lay def. et aussi les gens ñu comprennent ñi nga xamante ne dañoo dem ci kii bi nañ leen comprendre man je les comprends. parce que président su wootee dama wuyu ko. lii sax du président kese ni su la wooyee. demoon nga déglu ko lan la lay wax. kon d'accord ñu ni dem. non ñii dem. d'accord moom su ma sañoon kenn du dem. mais comme ñii dem. ñu bañ leen ñu comprendre leen. maa ngi kontaan ci réponse su femme bi nekk Touba. honorable député bi nekk Touba moom ba sama laa di tey. waaw si question yi ñu posé yëpp. ak di ko Diomaye tontu. waaw si. man sérieusement déjà kooku lu mu wax nii xam naa moo nekk ci ñu bëri te ñëpp mënuñu wax lool il fallait que ñu bañ ñu déglu Diomaye lan la leen wax te lu mu leen wax yëpp ñëpp dégg nañ lu mu leen wax bu yemoo nañ toog buñ ko wax ñu xaar sëñ Bara Ndiaye waaw c'est vrai wala ñu xaar wala ñu boo ñam Bassirou Kébé ñoom lañu wóolu ne ñoom dañuy wax loo xamante ne moo amoon ko ñu ko demoon donc je les comprends Ayib Daffé ñëpp xam ne day xeexal Ousmane Sonko la nekk et je comprends et je crois que El Malick aussi ñoom ñëpp bu ñu wax nañ noppi mais c'est pas mu ngi ñëw les lieutenants de Ousmane Sonko dinañ ñëw te dinañ indi lu leer nañ def ci table quant à Diomaye li ma dugal jarul ma ci sonn dañ ko ñi ko conseillé su fekkee ñun ñu déglu dañuy wax Diomaye na yem na topp son frère Ousmane Sonko même su ko toppee tey sax man je peux dire que Diomaye comme le mot que je veux utiliser c'est mon publicité ba baal naa ko mooy Marème Mbacke nga wax léegi tey jii ba léegi soxna Awa gis nañu baax sànq sa biir wax nee nga jigéen bu njëkk a daan Pastef ku njëkk a daan Pastef jigéen la ci xeex bi te loolu lu leen mënul la mu nekk loo xam ne nekk la nag ci sax bi ñu koy waxaat ngir ni mu amee woon non seulement xëy na am na yu njëkk yu gën a nekk farta yoo xam ne président Bassirou Diomaye wax ne war na cay taxaw non seulement gis nga ni mu def ko ci mel ni martyrs yi ak détenus politiques yi nga xam ne jàppoon nañ leen ak ñenn ci ay leeral ci ay luuba yi nga xam ne dénkoon nañu suñu alal te gis ñu dara amul ba léegi mais Kër Massar doom di ko gaañu ci xeex bi ban jéego ngeen def en tant que jigéen pour wane ni ñuy dootu fi amati waaye pour wane ni jigéen ñi topp seen ginnaaw ñoom gën leen joxaat confiance ak doole bi nga xam ne tey jii téeméeri junni Mariama Sarr ñu taxaw pour gën a jëm Sonko donte bu leen di amaat ne waaw d'abord dañuy sant yàlla rek di ñaanal suñu sœur boobu bu ñu tàyyi di ko ñaanal yàlla boole kooku jigéenu uurul ay niye yàlla dajale foog ñun ci yàlla Muhammad te féete ko fi mu féete woon njabootam Mariama Sagna dafa dem mais mën naa ne téeméeri ay million Mariama Sagna mu ngi toog ndax li tax loolu mooy demu Mariama Sagna daf ñu metti marqué ñu bëri parce que malgré que jàpp nañ ñi nga xam ne ñoo ko def woon mais tey dafa bëri loo xam ne justice dafa war a leeral bon comme damay ñëw ci martyrs yi nga xamante ne boo ma ci laajee war naa cee mën a wax ndax dama cee bokk ndax boo ko passé wul j'étais la troisième femme bu ñu jàpp fii ci Kër Massar ba pare Kër Massar amoon plus de 100 et quelques détenus mais ci jigéen ñi man benn jigéen laa ci bokk aussi ci Magui Pastef nekk benn jigéen ci Magui Pastef ndax li waral loolu mooy dama ne jigéen mooy ki nga xam ne danaa la du xeex ci lu mu gëm jigéen du xeex ci loo xam ne du ci am résultat tey Pastef li tax tey Pastef gën a tey egsi fi mu yegsi combat boobu ndax bii ne nee naa la bi ñu jàppee ba ñu yegg ci 30 et quelques femmes monde entier bi dañoo xam ne Macky Sall am na lu mu def ndax bi muy jàpp ay góor kese la doon jàpp mais bi mu laalee jigéen monde entier ba ci occidentaux yi dañoo commencé nag di wax nag dossier Sénégal bàyyiwaat seen xel ci Sénégal ndax Diomaye li sama frère wax léegi Diomaye askanu Sénégal tas na seen yaakaar waaye ñun ñi nga xamante ne ba ñuy xeex dañ doon nekkandoo ak moom di dajeek moom
moom la gën a tas suñu yaakaar mooy Pastef tas na askanu Sénégal mais particulièrement Pastef la gën a tas seen yaakaar ndax ku xam président Ousmane Sonko tout le temps da doon xeexam mooy dossier yi ñu doon teg conc nga def koo fi doon ñu war la àtte wala nga lekk alalu askan bi wala nga trafiqué billet mooy trafiquant billet kii billet noir yi gisoon nañ leen fii ba ñu naan homme de tenue yi nañ dugg ko ba jox la dara loolu yooyu ñëpp Ousmane Sonko combat foofu la woon ndax combat moom mooy képp kenn ku nekk Sénégalais bu ne la nga war a jot ba nga toog nga jot te la nga war a am nga am feebar fa fi nekk tey suñu toogee tey ba 86 jeunes daanu ki ci gën a ndaw 14 ans la xam nga ne kooku politique bi mu ne kooku amul am na ci ñoo xam ne amuñu sax âge yu wax parce que raykatu nit moo fi nekkoon assassin moo fi nekkoon criminel moo fi nekkoon ku toogoon ci deret koo xam ne deret ko doon dundal ci deret la doon nooyee kooku mooy Macky Sall ak ñi mu àndaloo tey 86 doom yooyu Ousmane Sonko bi mu ko joxoñee c'était que dossier bu ñu jëlee pouvoir automatiquement justice am ba fii ñu toog justice amut maa lay wax ne aussitôt dañuy santaat yàlla bi ñu yàlla mayee encore ministre de la justice mu nekk jigéen porté woon combat bi dès le début tey la comprendre ndax man Yacine Fall bokk nañ benn panel boo xam ne diaspora la woon ñu ci doon débattre ci lu bare xam naa ne su ma ko waxee bu déggee loolu dina xam ban panel la woon injustice da koo mës a xeex kon nag tey buñ ko bu nekkee tey ministre de la justice am naa yaqin que ne Yacine Fall du bàyyi te du dellu ginnaaw comme ni ko Ousmane Sonko waxee yéen ñi di lappi fii di jaay dëgër bopp di jaay tàng Yacine la leen gën a tàng te tey Yacine nekk yaay santi dugal tey ñun yaay yi ak ñi nga xam ne tëjoon nañ leen ak yaay yooyu ñàkk seen doom Yacine di ko dugg di ko sentir méttitu xol boobu Yacine du bàyyi loolu du bàyyi loolu Diomaye nag mais est-ce que am nga yaakaar comme président Ousmane Sonko premier ministre xëy na am na lu bëri lu ko metti doole bu mu war a am moom amu ko am nga yaakaar ne ministre de la justice war na mën a am doole boobu non xam nga Ousmane Sonko premier ministre mais Yacine Fall ministre de la justice te dossier yooyu duñ ko mës a bàyyi te Ousmane Sonko yi du mës a teggi loxoom teggi tànkam ci dossier boobu ndax tey jii Ousmane Sonko dafa nekk yaakaaru ndaw yi te ndaw ñooñu def kan moo taxoon bëgg Ousmane Sonko tax ñu ba tey li leen dal leen te tey lu mu nekk tey war nañ leen a dëgg war nañ leen a ñaanal war nañoo am ci at mi benn jour boo xam ne bu ñëwee ñu leen di fàttali waaye tey soo xoolee ñi nga xam ne tey ñu ngi dund mais tey moo leen mën a dund amatuñu ay tànk amatuñu ay bët amatuñu ay góor la ñu nekk ay ndaw docteur dem ba ne la mënatoo sëy mënatoo am doom jigéen pare nga ci da nga nekk ndaw ngay dund ci ay comprimé damay bañ a tudd turam ñu bëri xam ne ak ñeneen nañ ak ñoo xam ne moteur la ñu jël ay appareil lañ jël imagine loolu tey ñooñu nga leen di gis Ousmane Sonko kenn ëpp ko naqar waaye Diomaye bu yaakaaree Ousmane Sonko lay naqaral moom boppam lay naqaral ndax moom fi mu nekk nii nguuram gi bal perdu la ndax li tax Diomaye li ma wax sànq rek ci say boo toppee ñu la mag boo xam ne màggatuñ xorondoom lañu dañ lay dugal te looloo dal Diomaye ndax Diomaye ala accu la fonk fi nekk nii ala accu boobu kooku mooy kan Mimi Touré Mimi Touré bi nga xamante ne état bu nee jaar na ci Mimi Touré jaar na ci Ablaye Wade nekkoon na ko ministre de la justice xam lan mooy juriste Mimi Touré nekk na Nations Unies xam na lan mooy loi xam na lan mooy droit humain Mimi Touré jóge na foofu lang ak Macky Sall ñaata poste la géré ci Macky Sall presque ñaar mu dem tey ba nga xamante ne jóge na foofu ñëw xam na ne perte na te tey Mimi Touré bu doon te ne dama ne daray ko gox day daw ci yaramam Mimi Touré keroog moo ñu xañ suñu liste moo xañoon Ousmane Sonko bu nekk candidat ci liste président bi jëlee paase
ndax moom moo ànd ak ña doon sàcc suñuy liste dem di ko jaay ndax lan 50 millions. Mimi Touré moom moo tax tey Ousmane Sonko nekkul woon booba tête de liste waaye teewul ci ngoru Ousmane Sonko ci bëgg doomu aadama comme ni ko sama frère bi waxee Ousmane Sonko doomu aadama moo ko gënal lépp lu mu am keroog bi Mimi Touré ñëwee mitinu akafes bi ñun ñi ñëpp dañoo taxaw di ko yuuxoo ñu ne Mimi du yéeg ci podium bi Ousmane Sonko dafa jóg ci siège bi mu toog ne leen wormaal leen ko sagal leen ko ngeen jox ko siège mu toog mu jël kàddu wa ilaa man Ousmane Sonko du ma wax Mimi Touré bu doon góor la ak ñu ko mën a promettre ci àdduna war na mën a xool ak boobu ko Ousmane Sonko rek mais gis nga goree bi doomu aadama da koy judduwaale gore doomu aadama da koy judduwaale moom nag wane na ne goree dem ak foqaleem ci réew mi waaye nag bu ko Diomaye toppee di ko dëgg ba tax lii ñuy xalaat ak lii ñuy yaakaar mu def ko wallahi lazi na Diomaye xam ne la daloon Macky Sall lu ko raw di mën na ko parce que lu Sénégal nag kenn moomuñu ñoo moom suñu bopp te ku ñu ne yaa fi ne ndax Diomaye bañ ko fekkee ca kaso ba xalaatu woon ne dina nekk président bi Ousmane nag moo fal député yi moo fi fal ay maire moo fi fal ay ministre moo fal président Kër Massar gii buñ ci taxawee sol jagetam ba ci sol lakostam bu ruus ba ëndee ca kaw ba ca suuf yendu fii di defari baas aka organisé toog fii Kër Massar la Diomaye taxawoon naan kii la ñuy aar kii mooy suñu yaakaar waa ana ngor ga nag Diomaye dafa fàtte loolu réalité pouvoir jàpp ko waaw mais loolu bu la pouvoir jàppee mais nga fàttali ko démb kon nag dama yaakaar ne tey Mimi Touré moom mi nga xam ne moom la bëgg jëndee tey Ousmane Sonko maanaam dafa demoon ba jàpp benn jën ci loxoom jëlu tànk bi la bëgg jëndee jëlu loxo bi day boole ñàkk yàlla man nag dama naan comme ni ko sama frère bi waxee man bu ma député yi dëglu woon 0,0 lay nekk benn Pastef bu fa taxaw ndax sagam moom moo ñu mën a war moo ñu mën a bàyyi moom mi ñu àndaloo démb xam ko démb ci njàmbaarte mu nekkoon secrétaire général di ñu gérer bu nee génn leen ñu génn bu nee toog leen ñu toog su nee tëdd leen ñu tëdd ñuy ànd ak moom ba 2 heures du matin ba 3 heures du matin ba keroog bi ñu koy jàpp man ñuy toog ba 3 heures du matin maa ngi buntu bi wala ñu Abbas Fall fekk ñu ne yéen ay jigéen ngeen ñu di leen ñuy xataraayu ñu ne kenn du yóbbu suñu secrétaire général ñuy xeex policiers yi di ñu def naka ci lu dul noonu kon nag Diomaye moomu ñu xamoon jaraloon ñu suñu bakkan ak Diomaye nii tey ci palais bii tey daa mel ne ku ñëwee ci. mën nañu rupture entre Sonko Diomaye rupture entre Diomaye Pastef gis nañu pouvoir bi presque li ngeen di ci 2 ans amul dara loo xam ne gis nañu ko ci mën nañu ne ci ay poste de responsabilité yoo xam ne Pastef am nañ ci dana gan mën ca teg ay loxo ma ne fii la bëriwul. Diomaye kay li mu mën mi ngi koy def li muy nommé Pastef mi ngi koy def. mi ngi koy def mais tey jii. waaw ndax li tax ma ne mi ngi koy def mooy képp koo xam ne ci Pastef nga bokk mu leer ko ne yow sa position da nga positionné pour Ousmane Sonko rek Diomaye bi gëm la yore li mu lay nommé noonu la lay raje moom mooy ku xool tey suñu doom ji tey Bassirou Kébé Kër Massar samedi la vidéo dimanche mercredi ba ñu wàccee ko ba léegi Diomaye est-ce que dafa wax askanu Sénégal lan ban erreur la Bassirou ba tax mu wàccee ko xam nga Diomaye dafay def loo xam ne liñ naan kuy napp jaam doo bëri waaye nag nga xam ne ay jaamu ñàngoor ay bopp gis nga yii muy def nii képp koo xam ne am na nomination nga ragal décret ba tax tey bu Diomaye ne waaw nga ne waaw bu dee biir nga ne biir benn ñu taxaw de te wallahi la si laa ilaaha illa hu dara mënul taxaw sama suuf nekk président incha allah dara keroogee dina sangoo sa falaanu gàcce di nga sangoo sama mbalaanu gàcce tey ji ba léegi est-ce que tu yaakaaroon ni
gis nañ fi mu teg tànkam du foofu gis nañ askan ñu koy commencé di wan ginnaaw gis nañ privilège yi mu amoon amatu ko boo xoolee tey jii est-ce que gisuñ yooyu yëpp nekk ko ñu bëgg delluwaat ginnaaw comme ni ko Sonko woo ne ko frère ñëwaatal est-ce que gisaatoo ñu jamono bi ñu toll dafa préwaat pour ñëwaat ba tax na bu commencé di rassembler ak di woote fu nekk ngir xool buntu ñëw jaar pour ñëw mu yomb. Diomaye rassemblé wul parce que dafa bëgg ñëwaat Diomaye nit di gis pour ñeere loolu ndax bu doon tene tey lan moo tax moom jëkkutoo woo Diomaye président normalement tey ñoom la waroon a njëkk a woo dalal leen ba pare soog a woo parce que mais contraire bi la def dama lay xamal ne Diomaye bu ñëwoon tey wallahi la seen bëgg ñoo bëggatu déedéet te damay wax ne li Cheikh Bara wax man sama jaam boobu moom wax dëgg yàlla maa ngi koy pareel mu rëy ci koor gi ndax dafa seddal sama xol ba gi démb maa lànk demuma ndax mooy président waaye maay député bi di waaye maa koy voté ndax moom loi maa koy voté donc ñun ñaar dañuy des si la kenn mënul dem bàyyi sa borom kon nag dama naa Cheikh Bara gàcce nga la maa jërëjëf yaay jàpp tey moom reer ba nga reeroon sa kër wax ba fàtte ma kenn sax seetaan tey laa la koy sant ndax li nga def dafa sedd xolu askanu Sénégal yi ndax da lay leer ne Diomaye bu ñëwaatoon tey ba Ousmane Sonko ne 2029 du ma nekk candidat xoolal leen ma Diomaye wallahi la si Ousmane Sonko du gis benn carte du ko gis li Cheikh Bara wax li Ousmane Sonko di tële ci réew mi fii loolu lay nekk mooy xolaatal leen ma Diomaye Sénégalais yi ñoo ko woon ginnaaw may sant yàlla nag bu baax bi nga xamee ne man sama député bokk ci man sama député laa ko sañ a wax Kër Massar kii waaw sama député Amadou Laye Ndao te xam naa ne it sama càmmiñ soirée kooku moom ku ko yee ba 2 heures du matin nga ne ko ñuy jël Diomaye kooku moom mooy loolu yaa ngi dégg waaye man sama député mooy Ramatoulaye Ndao sant naa yàlla bi ma gisee mu posté ne moom demul tey demul ëllëg ndax bu demoon moom boo mooy tur yaayam dina ko fekk si buntu pale ba caw ko ndax bu demee Kër Massar yebole ko fa lu mu fa wax la woon ko lu mu fa jëfe def la woon ko ñun suñu yoon la ci Diomaye xam nga Diomaye lan la président la dañ koy jox ak xam ak yellee comme en tant que président waaye nag surtout ñoom ñun parce que surtout ñoom ñun surtout ñoom dara man boobu man du ma tudd tur du ma wax ay waxam sama yoon ñëw ci muy def bu defee lu baax baax na bu defee lu baax baax man lépp lu mu def rek sant naa yàlla waaye nag xam nga kuy sama préoccupation mooy fi ma la wax sama jàmbaar ji ki tax ma tëddi 1 an kaso kooku mooy kan Ousmane Sonko Waly Diouf Bodiang jeex na man ñaar ñi kese laa xam man dayoo jóg sama yoon newul ci keneen bëgguma keneen xooluma keneen xam nga ku ma xool Waly Diouf Bodiang Ousmane Sonko ñaar ñi kese laa xam ñoom laa fonk ñoom laa jox te ñooy samay leader bu passé loolu sama yoon newu ci te yoon nekkul ci keneen daanaka sax ñu ngi wane ni temps bi amoon jeex na ñu am 2 questions yoo xam ne dañu bëgg a posé président xam naa ni ñu ci tàggatoo question yi ñu sax ñu pare fa lañu jaay tàggatoo ak yow su fekkee ñu diwaat ci son awa après tàggoo ak moom dañu gis Sonko ñu daan ko woowee gardien de la révolution nangu ko woon ñuy dem askan di ko wax au niveau national et international ñu gis ni sax ñoom ñu commencé di roy parti bi parce que bu ñu doxalee waaye teew ba léegi mu tey fii te nangu lan nga gis ni ba au dernier moment mu taxaw ci ensemble national daal di d'accord ne tey jii nangu na gardien de la révolution parce que gisoo dafa bëgg a suruxal Diomaye rek bëgg a suruxal Diomaye rek non moo ko teg effectivement soo demee au fond du monde ñëpp am nañ Sonko surtout te ñëpp ñu ngi koy waxtaanee am na ñu ñëw joxe ay exemple ñoo xamante ne les gens parlent de lui partout Sénégal xale bu ndaw maa ngi benn vidéo ci Sonko doo commencé mooy xale boo xam day fekk naan Sonko maa ngi vidéo sama téléphone ba léegi xale bu ndaw est-ce que mu dans sa 2 ans ñu jibale Sonko boobu Sonko mu ngi doog a jóg nii di koy maa ngi vidéo bi ba léegi sama téléphone c'est-à-dire Sonko phénomène la quoi je comprends donc lu muy wax nii déjà wax na ne yàgg na ko dégg mais mu ngi koy doog a nangu li tax mu ngi koy doog a nangu parce que nu mu jàppee président
xam nga gars yi ñun ñu ngi fii di tirer sur le président di wax Diomaye nii mais moom lu ko war diggante moom ak président mu ngi ci lu tax mu ngi ci est-ce que xay gars yi xam na ne mu ngi ci fu mu dem mu koy tudd fu mu dem moo ma yónni fu mu dem mission président di la bëgg waaw ku orman la kay foofu mooy gor Sonko gor la wallaay des monsieur le président son excellence nga dégg ci moom Sonko gor la tey xam nga nii naan nit jullit léegi nag mënoo seede nit ndax kii jullit mais Sonko vrai jullit la quoi ndeysaan vrai nit la quoi nit la quoi c'est lui quoi ñun daal lan lañ mën a wax Sonko rek Sonko dong Sonko seul moom la ñu commencé ci moom la ñu yem dañoo yaakaar sa 2029 ñëw te lu ñu yaakaar loolu du am li ñu daan fii gars yi léegi dañoo non di ndox kaasa tam Diomaye woo naa ko ñetti yoon Diomaye nañ ñëwaat nga bàyyi les copies vides là mooy kàddu bu bon boo xam te ne pour nga damm ko sa problème la pour nga damm ko sànni ko parce que yaakaar naa ñaata mu weesoo ko su ñëwaatee comme ça monsieur ni mu ko waxee ñoom su ñëwaatee sérieusement bëgguñu quoi pare ngeen daal non sérieusement bëgguñu ay nitam yëpp mais sax lu des ci kii bi sax mu xaw a rafet tuuti sax non na yem dëkkam bi nu mu tudd jërëjëf da yem dem uti foofu mairie wala mu dem uti foofu daal mais sérieux même su ñëwee bëgguñu ko quoi sérieusement ñun suñu leader lañu gëm wala ci Bodian Kër Massar moom la ñuy topp ak suñu frère bi doyen Kébé ñun ñoom la ñuy topp ñoom lu ñu waxee loolu la ñu wax te ñoom Sonko la ñu wax quoi sérieusement macha allah li ñu wax la ñu wax sérieusement te ñoom Sonko la ñu wax dernière question ma la bëggoon jaare waale fa pour nga tàggatu askan ñi xam ne seetaan à travers Kër Massar comme ñu fekk fii waaye à travers Buzz Actu 221 question bi des mooy dañaa gis benn leem bi nga xam ne état du Sénégal am na ko ci taxawaay président bi fi woon di Macky Sall ci bëgg Nations Unies est-ce que gën woon yomb ñi ñoo naan Sonko moo xañ candidature bi ñi naan non ñi ñoo xañ est-ce que gën woon yomb moom ñoom ci seen page ñu génn rek bataaxal bind nañu Sénégal prêt pour soutenir Macky Sall candidature est-ce que loolu gën woon yomb su ko defee ba nit ñi li nga xam sax ni ñaa ngi koy di xalaat ak naan Sonko Diomaye dafa nekk ci ginnaaw Macky Sall wala Macky Sall ma nekk ci ginnaaw mu teel génn ci loolu defoon ko benn pub ndaw rek gënul loolu yomb en tant que yow sa gis nga jaay fa tamit joxewaale kàddu yi nga xam ne moo sa demee. est-ce que xam nga ne Diomaye mooy Macky mooy Diomaye est-ce que xam nga loolu. Macky mooy. Diomaye. Diomaye mooy Macky. Diomaye mooy Macky mooy Diomaye. loolu nga gis ñu bëri xamuñu ko mais loolu moo am. parce que système Macky Sall la yor jamono bi. noonu lay doxalee. Macky Sall nu mu nekkoon tant que mu nekkoon ci loolu la nekk Diomaye ci loolu la nekk. du mu ne waaw du mu ne dee. waaw même benn sax ndox bi loolu la wax. waaw ko laajte nii lay def. surtout. ba ñun suñu waa yi def loolu. ba ci candidature Sonko dem la sax la. ah bien sûr. gis nga candidature Macky Sall boobu loolu kii la rek slogan la ay wax la rek loolu amul fenn amul benn papier amul lu ko firndeel amul lu ko wóor non amul. ñoom ñoo ko indi rek ak Diomaye ci boppam pour indi pour xool Sonko position Sonko wala nañ posé Sonko pose question boobu fu mu demoon keroog nañ dégg lu ñu musul dégg àdduna bi mais heureusement question boobu ñëw ko waroon ñu indi question boobu Diomaye moo indi loolu sax man je crois que Diomaye ci boppam moom ak ay nitam yooyu ñoom ministre ñooñu noonu ñoom ñoo indi affaire boobu noonu pour que ñu xool position Sonko wala comment ça va se passer mais heureusement question boobu ñëw su ñëwoon ngeen xam ne lépp dëgg la Sonko bokkul ci yooyu lu nekk ci moom lay wax te ñun loolu la ñuy def nii loolu damay jégalu suñu kilifa ñoom dañu bëgg ñuy wax ci Diomaye lu bëri quoi dañuy bëgg ñu koy rafetal surtout doyen Ousmane Kébé dañuy bëgg ñu koy rafetal te effectivement dañ ko rafetal mais instant bi mënuñu ko rafetal c'est pas possible parce que dañoo sës ci mbir parce que yu seen yu muy def nii ak dem lu moo député yi man je crois que léegi moom boo ma ne léegi ku ñu woo da ngay dem wuyu wala léegi ku ñu fi woo adresse naan si ñëpp xam nga ñoom ñoo ko des xam nga seen maire yi la xam nga ñoom ñoo ci des mais ku ñu fi woo nga ne wuyu ci xale walaay doo xëy sa kare parce que bi ñoo rawoon ginnaaw non man je crois que fii lañu war a jaar fàtte Diomaye carrément quoi ñu focus ci Ousmane Sonko yem ci moom tàmbali ci moom dem quoi ñu préparé 2027 moom par nañ ci man je sais que moom loolu moom dinañ ko xam nañu fu ñu jëm ak moom mais 2022 moo ñu gën a ñor faut que soit là le président de la République du Sénégal te noonu lay demee incha allah loolu lañ koy ñaanal ak ay nitam ñëpp ñoo xamante ne vraiment ñu ngi koy jàppale et je comprends député yoo xamante ne genre ñoom sa sœur bi Ramatoulaye ñoom ñoo xamante ne amuñu sax lu ñu laam-laamee si ñoom ak ñoom wàllu jublu ñoom daal ñun ñu ngi seen ginnaaw daal suñu kilifa yi lu ñu wax loolu la ñu wax voilà ñu ngi leen di sant bu baax je crois que di leen ba gërëm bu baax a baax da ngeen def ni seen taxawaay rafet na lool sax naa ne beneen yow aussi dañuy sawar parce que vraiment gis nañu vraiment seen taxawaay voilà man maay tudd président gisee Thiam gisee dëkk région de Sédhiou donc la du Pakaw laa dëkk foofu laa nekk ak sama sœur li mu ta bàyyi ñu ngi foofu ci ginnaaw président moom tamit je sais que mu ngi ci biir ginnaaw président Ousmane Sonko
te ñuy seen ginnaaw sœurs yi on est là avec ñoom di ko jaajëfal bu baax. macha allah rafet na lool sax vraiment beneen yoon da ngeen koy jëlaat encore. waaw moom mu gën a yaatal parce que li dafa gàtt. organisé baax a baax maa ngi ko doon aussi. voilà ngeen prévoir ngeen fiyaat ko prochainement incha allah am nañu mbégte bu baax a baax ci tool bi nga xam ne dafa léegi tool nañ monsieur temps bàyyi ko lépp bokk ak askan bi waaye tamit indi ay leeral ñu tamit ñu xam ne ci yow bu baax a baax waaye tamit maa ngi ñaan tamit mbir moom nga fekk si la foofu si dëkk boobu parce que kaay wax ndax ne dëkk boobu nga dem dama góob fa waaw tey bi mën nañ ne sens dañu ñëw ci yow ñu indi la ñaari kàddu rek ndax yaay ngay taxawee chaque jour non seulement dañu ne Kër Massar te Kër Massar mënoo ko génne ci Dakar benn Kër Massar dafa bokk ci foo xam ni Pastef yaakaar na ko trop allahuma la addu sama laam yàlla mu ci yéen dara en tant que yaay bi nga doon ñu gisoon tuuti Sonko ñu taxaw ensemble yàggul dara mais ñeen ci politiciens yi di ko ñuy profité di yóbbu ay lekk ak naan fi nga xam ne université ci deew ab jeune Abdoulaye boobu ban message ñu mën a jàll te ñu gis ni Bassirou Kelle bi ngay wax dem na foofu ci kër étudiant boobu yàlla na ko yàlla xaaral jën di masaw fay bi en tant que yaay bi nga doon ban message ngay jaarale ak lan nga mën a wax askan wi déglu su ko defee nga jaarale sa kàddu bu mujj foofu ndax xam naa yéen ci yite yéen war a doon. waaw damay sant yàlla bu baax di ñaanal suñu doom jooju yal na ko yàlla xare àjjana ma montalee ndawam nga bar sàq ndax xale bi jooyloo na keroog képp ku jigéen ndax bi ma gisee yaayam mu nekk loo xamante ne nii vraiment keroog dund naa dund bu metti ndax dama xam lan mooy doom ak doom bu tolloo foofu yaakaar bu parce que ni ko woykat yi waxee soo mu woy mu tuuru keroog waaye yàlla dafa dogal dañoo am benn njiit boo xam ne li mu wax duma parparloo ndax dégg nga ko assemblée nationale ba ci démb bu mu waxee am na ay saay-saay yu député yooyu nga xamante ne ay obalin càccoo lañu dégg nga bi ñu commencé di bëgg politiser deewu xale bi ni leen accusation yi bu leen ma ci Pastef génne patriote yi maa ngi dégg ñu naan Ousmane Sonko maa nga ci biir xam nga ni jub ak jubal jubante bi mu nekk ak nekk papa xam lan mooy doom xam lan moo bëgg sa askan moo tax mu takkal ci boppam mu ne maa nga ci biir bu leen ko accuser kenn man tamit maa nga ci biir ndax man maay chef de gouvernement te loolu ni mu ci taxawee tey day nekk taxawaay boo xam ndax gis nga ñaata bakkan ñoo fi dee ñu ngi nii di demander justice 86 personnes waaye bii lu mu métti avant muy yàgg dañu leen dee yañ doon jékki muy naax saay deewu suñu doom ji ci boppam par des ministre bi da ko bambasi dañu ko na leer te incha allahu rabi defe naa ne commencé naa leer wala boog leer ndax gis nañu procureur génn na wax fee gis nañu aussi bambasi si aussi def na point de presse gis nañ gouvernement bi taxaw Bassirou Kelle su demee seeti famille bi dafa dem en tant que sénégalais dafa dem en tant que waajur dafa dem en tant que grand frère ndax keroog defe naa ne xale bi fi dem yi daana fi am de mais dem bi dafa gën a métti dem bi dafa gën a def dañ ko gën a sentir ndax ni mu demee la kon nag di wax Bassirou demu fa ndax politique demu fa ngir excusé wu dara wala lu ñuy def dara déedéet dafa dem en tant que dafa sentir ne rakkam moo daanu dafa sentir ne yaay mooy jooy dafa sentir ne askanu Sénégal moo am lu ko naqari defe naa ne jéego yooyu mu def jéego yooyu la yàlla bëgg moom la yeneen rapport leneen lu ci topp dafa am benn affaire boo xam ne sama frère daf ko wax sànq ma bëgg mu toog mooy Bassirou Diomaye dañu ko na dem uti ji mairie mais Bassirou wut na mairie Ousmane Sonko bu gañewul ñu gañe ko jigéen gañe ko jigéen ko gañe image ci voix yu set imagine koo xam ne mënul gañe sa commune kooku nga toog ba ñu jox la nguur kon nag dëgg yàlla ni muy def rek la mën a def ndax lu la bett mën na da koo bett nag ndax bu doon gañe woon na mairie ba su laalee nguur gi sax dina xaw a ànd tuuti diplomatie mais dafa wone ne xam nga nag nit bu fiifee nga ne ko tegal ko monsieur bu rëy ñay wala kii bu fëree yow de bu fëree rek yow la Ousmane la nag li nag Ousmane la koy bokk di ko jaajëfal bu baax di ko wax ne rek ne Bassirou
na nekk ci li mu nekk rek ñun ñu nekk ci li ñu nekk ñun Pastef waaye dañuy wax ne Ousmane Sonko dañ koy lancé ne ko même bu Bassirou ñëwaatoon tey comme ni ko waxee génn moo Pastef ñun dañ ñu bëgg ñu ñun Kër Massar ñu bëgg ñun nañu bàyyeeku sell ki rek nañu bàyyeeku sell ki di jaajëfal waa département de Kër Massar nag di wax rek li may wax sax ñun fu ñuy yàq da nga ñëw fekk ñuy nelaw wala ñu sonn loolu naan somnifère waaye ku ñu xam ne ku ñu woo ci kii tangaas nga fekk ñu ndax moom la ñuy añe moom la ñuy réer waaye ku ñu woo ci teraanga yi nga xam ne ñu mën teraanga ñoo fi ne ñu xam teraanga ñoo fi ne ndax ñi ñu jiite muy le DG Waly Diouf teraanga rek la xam Ousmane Kébé teraanga rek la xam ndax Ousmane dafa dem ba nga xam ne pour nga politique ak moom sax dafa metti ndax dañuy bëgg fit bu wax li nga bëgg li nga sentir mais dalay nekk daf la naan déedéet na rafet mais ñaaw na ba pare te nag li ma wax ci réew mi ne day gën a ñaaw rek ndax lay gën a ñaaw ba 2029 li koy rafetal mooy Ousmane Sonko nekk président kooku moom bis bu nekkee président dinañu weer HDR yi dootuñu waxati dootuñu communiquer dañuy ànd ak moom ànd ak ñun di liggéey réew ndax fa réew ma bëgg a yegg wallahi la si Sonko rek kooku rek moo wax du keneen naaru yaay xadi bi moom rek moo ñu mën a yoo yeggali ci ñu mais du keneen dañ koy ñaanal yàlla dañu ko yàlla may wér yàlla bu noon am ci moom accès yal na ko yàlla làq ni mu làqee kaaba màkk di ñaanal Waly Diouf ko jàng barki démboo yaay la way juróom wàcc liggéey di ñaan ci suñu borom yal na ko yàlla fële àddinay firdawsi mu fekk ko jigéenu uurul ay neex waaye Waly dañuy Waly ci suba Waly ñi di Waly moom ñun Waly rek la ñu am après Waly comme ni ñu ko waxee Ousmane gisuñu kenn bëgguñu kenn xamuñu kenn di ñaan ci suñu borom nag lépp lu ñuy génnee di ko def ci département bi yal na ko yàlla remplacer ci wér ak wérle ak fekke ak tal ko ak daraja te di ñaanal rakkam ji nga xam ne dafa topp ci ginnaawam muy Sadia ñu bokk ndey ak baay te rëpp ko it gàllankooru ko ci lenn lépp lu muy yóotu yal na ko suñu borom bi yombalal ak mboolem koo xam ne rek leader nga fii te sopp lool Ousmane Sonko ko Ousmane Sonko di wax na ñi nga xamante ne ñoom big bi la ñu ragal ñu nag ñoom nag ci département bi lu ñu am jël waaye ñoom it lu ñu am jël ñu leen di wax nag rien n'est trop tard waaye kànja bu dëkk nga xam ne rek ne wax dëgg yàlla si pax mi ngi ci biir Kër Massar te nag si pax de ak a saf ak a neex waaye kànja bu dëkk dinañ ko taxañ ba mu jekk takk ko ba mu dëgër roof yóbbu ko mu basi géej incha allah bu rabbi jëllam ci biir Kër Massar taxaw na te ay moromu ceegam nag ñoo fi ñu saf lool ceeb ñoo xam ne bu ñu sañsee mu rafet bu ñu daaboo mu jekk lu ñu def noonu la dinañ def fes to fes di ñaanal yàlla nag sama doom ji Ramatulaay dama ko yàlla bàyyee xelam ak suwaare parce que ñu ñaari député yooyu rek leneen nag dëgg yàlla sañ nañoo jazaakumullaahu xayran am na solo am nañu mbégte bu baax a baax tey ji comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi Kër Massar am nañu ci ndaw Pastef ñu dalal mu nekk émission boo xam ne am na solo trop parce que li fi génne ci ay njëriñ kenn mënu kaa naatable ñu nag lañ koy defee saa su ne ci gox goxaat yeeg ak képp koo xam tar na pour ñu dëkkal suñu micro ñu dëkkal suñu micro ak camp boobu mënta bokk ci loolu nag ñu ngi am mbégte contentement ginnaaw bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp recevoir nañ leen ñu jox ñu seen kàddu waaye tamit génneel li nga xam ne ku déglu di nga déglu te dégg mooy dégg bi nag nekkul dégg boo xam ne day génnaat parce que lu jóge ci xol ci xol lay dugg te gis nañ bu baax a baax li ñu waxee ni ak yéene ak kàddu yu leer ak façon boo xam ne bu ñu wax sax du bëgg ñu bàyyi li ñu waxee kon nag ñu ngi leen sant bu baax a baax di remercier askan bi Kër Massar waaye tamit di sant bu baax ñi nga xam ne ñu seetaan à travers Buzz ak 221 di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh